bànneexu bakkan waaye jàngi say farata ak say sunna moom mooy sa faratay jëmm Sëriñ Tuubaa nee li ñaaw la njëkk a waral ci mu kàllam balaa def dara ginnaaw moom amee ngëm yàlla du wér mooy mu dem jàngi faratay jëmmam mooy faratay yi nga xam ne kenn mënu la caa yóbbaan di la ko defal kenn mënu laa julliwaaleel kenn mënu laa wooraaleel yooyu yëpp mënees la ko defal nattaaleel asaka kenn mënu la xanaa asaka yi mënum koor ci la ko war a génne waaye bu dee asaka ji nga xam ne mooy asaka yi bokk ci ponk islam ñu war koo génne moom yaa koy defal sax boo amee loo ko mën a génne kon yooyu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax comme soxna yi soññee nan bu baax yéen soxna yi ci des ngeen dégg loolu gën a farlu bu baax ci njàng mi ak mboolem góor yàlla yi képp koo xam ne daal am nga loo desee ci say farata ak say sunna nga fexe koo xam loo foo ko mën a xam loo nga xam ne loolu moom mënoo jaamu yàlla sans loolu ndax li soxna si tëjee am na solo lool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nawmun ala ilmin afdalu min ibadatin ala jahlin nee na ki xam ba noppi ay farataam ak sunnaam tëdd di nelaw nee na moo gën a yàlla fuuf ki nga xam ne moom xamul dara ci farataam ak sunnaam bare laxasaay ci jaamu yàlla Sëñ Tuubaa nee na ku takk ndiggam di ndiggante di góorgóorlu ci jaamu yàlla te jiital dum jàng Sëñ Tuubaa nee na ab def nga bu amutum xel waaye boo wéroon amul xel te nite da ngay jiital jàng say farata ak say sunna ba noppi dooga jaamu yàlla kon nag fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun moo tënk wax yëpp yàlla nee na ku xamut laajal ko xam li Musaa Ka nee na man ko xamut laajul ko xam aw ma wala yam kon ñu ngi tubalal ñëpp di jéggaluwaat ñëpp yàlla na ñëpp fekke déwén ci daraja Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam barkeb Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu jaa ngeen jëf wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu